waaw mu nekk la gën a fës si yëglekaay amati nañ mbégte bu baax a baax waaw tey taxaw sedd bi la rek mooy problème Adji Sarr ak Ousmane Sonko mais Sénégalais yi ñun sonn nañ quoi loo xam ne ñun ñëpp ba ñi koy def sax xam nañ ni lépp dil la lépp ay tappale la ñu bëgg naan ay chambre criminelle ak ay ëttu attakaay bi ñuy defee gi bu ñu sonal Sénégalais yi instant yi nu ñu fexee ba faagaagal Ousmane Sonko rek la ñuy wër maa xam Diallo pexe yooyu rek la nekk ak ñi ko yónni parce que Sonko moo leen di déranger te xam nañ ni Sonko instant yi Sénégalais yi jox nañ ko bopp moo tax ñu koy dugal si dossier boo xam ne si Sénégalais xam nañu ay tappale la ay caaxaan la bu ñu sonal Sénégal bu ñu fi indeeti ay problème bu ñu fi indeeti ay fitna dañ jël kii dossier bi ñu classé ko saa suite nga xam ni noonu xaw ma nu ñu koy waxee dara amul waaw su nga deful dara dossier bi dafa vide comme ni ñu koy waxee waaw beneen bi si topp muy wàllu transport yi démb grève nañ waaw mais xaw na métti parce que coono quoi dañ ko xoolaat bu baax a baax ñu dimbali askan bi mën di liggéey di wàcc parce que ku nekk si nga fa ngay xëy di wàcc ak fa ngay dem soxla ya ngay dox yooyu mooy sa sutura daal waaw beneen bi si topp muy Cheikh Yérim Wolof Njaay dafa ni kenn du toog ci der di jëw yàpp Cheikh Yérim moom problème mu viol problème mu yolam gañoo xaw ma ni ñu koy waxee moom waru cee wax kenn parce que Cheikh Yérim moo gën a yolam gañoo ñun ñëpp xam nañ ko problème mu viol moom avoué na ne viol tëdd na fi xale wàllum viol bañ tëj ko fi xëy na amaana yooyu si loolu lañ ko jàpp di ko chantage bi waxal ñii mais moom dañ ko suturaal bàyyi ko ci biir waaye moom def fi ne waaw am na yoo xam ne jarul musique yi borom booy bind li xale bi loolu amul njëriñ dañ daa violé dañ si boole wàllu viol mooy nekkoon seen taxaw si